sen program WhatsApp comme ni ko defé rek sam bu nek ñu fassé réunion tok waxtaan ak ñeen ci manam lu yité askan bi té nak lu ñu waxtaané dafa xawa waye ñu la ci kanam am nañ ay question xamné dina ñew ñi ngi manam ñu siw lañ ak siw lañ kéré ko mo na ko manam mo ngi grand place café bu baax wess ma la sen harit ansu jak a man bi ak Isatou jatta té nak dañu fassé né waxtaan li nga xamné moy Gambian music industry am nga because ko ñu ñi ngi gis manam li taw ci internet bi ci Facebook bi gëy ñu bi bi gëy ñu waye lo taw ñu jox sa because focus bi today lebu lu dañu wax about lenen lo xamne moy tax bi music bi gëna yaatu ko nak la music bi mëna démé Gambian music lay wax Gambian music nak ni ñi ko gis ci screen especially so ci tane ko des TV do lay comme né Gambian lay so xam nga tay dañ bu ga dolel suñu gaay moy ñu am ha fi ci Gambia tay nak dañ play top clips yo xamne manam ko gëlé gis on a 19 moy lu asa dal ginnaw gis ñu masla bi ak pencho bi ak fa ah moy lool ba way tay dinañ indi balance len ah moy Korean music video clips ñu nekkane gis ñu ko produce baye ñu ki na dem ko da ñu cheikh ah ñu cheikh moy boy yo xamne ñu param sa loxo dafa set trop suñu liggéey may dem ak exemple parham ci Senegal ñu ñu play sen video clips ci ak RTS ñu ngeen non gain fi du gambien kan mo def li li gambien ah li senegalais la mais non mais ñu gambien ñu tam dañ mu suñu liggéey lool mo tax tay ñu nekk fi woné su mën mën na mën na xol na lañ mëna waxtané rek ko indi artiste yeb ben ñu am ben plateau mo xamné dañu mëna sa problème ci parce que tamit su ko xolé liggéey bu mënti gis ci kaw su fop ay problème mu fa nek amul ben liggéey bu nekk sa kaw su bo xamné problème amul xam nga way nak lool taxul gambien bi gambien la wala gambio we can make gambia gambia is very fun but we can make gambia Well, viewers, today we want to seek attention to another important area in the home front, which is the Gambian music industry. Is the Gambian music industry certainly growing? If yes, is there any room for improvement? What is the level of the Gambian music? And then the challenges, the ways forward. You can call us and share your thoughts with us concerning this amazing conversation today. But ning kamuela rek kombi natale jam ko tenke alla wasop solon dal taka kala jam ndo ning an solon bi ngon def taka mine jibe Gambian music nga ba nyaadi le def taka lo nga ba nyaani ato bi ba banta ato le alon ka tambin tolti hani ka bi dorom ba lay no li la nyaato ali ya fo ni ato le amra Gambian music fabi taka ko ke le bang fabi taka nyaato le bang ani nyen taka mine ke pour nga nyaato la man taka nyaato nyen taka mine ke pour ay gena ta nyaato because mbé nga jël sign fondinkel iba try tané ané ñu musol bé foko paré back in the days pour nga ni nga musical compare to now nga am da sound ni videos audios difference total so han tabi do rom nga gesol sa ñofana promo tal ané DJ mi ya nakoy bina la ni nga ñu sax ci lolu ñu ko kon bal do rom am music producers am ball ko expect kan je ne pour nga lon ko am alka challenges mi soto nal do ko ñu kon ay sutu ko mu ko wé rek tay waxtan dañ ko yatal ah motan bi neku ne rek pour artiste manam gambien artiste manam ñepp la ah yow gambien yow ma sétan ba paré nu ko waxé rek this program is not only meant for young people but also meant for our parents of course you watching at home I want you to contribute in this particular show because we have a very captivating show today I mean I'm telling you this program we watch up is not only about serious things. Understand? Sometimes you're in the funny things. Sometimes you're in the important things. Sometimes you're in the sometimes you join in sad moments. Understand? Why tell like sad moments you do? But it's a bit currently comes internet and more aware. My guess before I'm beginning to manage aka how to call it ST become a boy. I don't know what you're sila boka horom bila I guess sometimes the city about what's over the hip hop music so I'm not like certain things like that. Well, you are like what you know, yete rek wala lu ñu wax artiste rek mo nekk ne sayo bu ci jéw nga bif nga bif mu na tax be nga am fo nga wara ega be like how for international because ñu gis ne American artiste like hip hop artiste in America and they the bif ko xamni popular su defé bif bif ko xamni dafa popular ci sasi ni ñi xam ko so lool moy jëriñ bi lool lañ ko di dañ ko wara bif yu nit ñi di def manam sen taxaway na daf len de yokal wala du len de yokal na daf len de wañi ndax setané la day indi wala ay problème wala nit ñi len ko day tié sonde passionnel ko par exemple ñu wol da la jamm music seen bu mëna demé kanam té nak duma len sonal ak waxu bari dama def ni rek fini len ben vox pop ah ñu setan nit ñi sen views xam nga regarding the Gambian music industry which is very important MCR fay té ñu setan
now singing for money instead of, you know, telling us what is wrong in the society. And I believe the society, you know, wants a lot or needs a lot from the artists, because it's another way of educating the people. So instead of coming direct to the people and tell us what to do, they are now, you know, inserting each other, you know, going there and there. I believe they should stop all those things and concentrate on the music and, you know, become serious artists and sing something sensible for us. Yeah. Currently, the Gambian music, to me, is advancing compared to the past. I cannot recall during the time of Bamwondi and others, but the time I witnessed and now, there is a great improvement. Just that we need to change, like the Gambians, our attitude toward our own musicians. Today, if we have a foreign artist playing alongside with the Gambian artists, sometimes the Gambian tend to support more the foreign artists than our own artists. And those artists were being championed by their own people up to where they are. People like Isatou and others started from the Gambia, and they have been championed by Senegal to this stage. Now they are world-class musicians, and I'm sure our own musicians can also be the same. We have the potential to excel to a high height. In the music industry, we have talented people, so we need many promoters, big promoters, to sell the Gambian music, and then still many sales will come together. I'm not saying they are not united, but still there are some grievances among them, so we have to leave it. We need to clear them, and then together we can make the world better, especially the Gambian. So Kosemlo, Gambian music, dafa am something like dile comme dafa melni dañ nekkon di def ni be ci ñu gas pa dafa melni dañ nekkon di def ni be ci ko rek ñu fekkat nekete fi ñoo dem fu pa la ñu rot so liko waral moy am amuñ proper training nga hay suba yu wara ñu na sa baat bi neex na nga gene cassette obviously nit ñi di ko jëba am nga waxtan wa dega ci la bokk let's call a spade a spade. Music dafa serious de nekuna da nga djog rek nek musicien talent la number 1 number 2 da ko jang comme ni nga jangé school té li ndé wax olof yi dañ né so doono talibé do mëna tari fo nga jang ba moun so ga def lu né nit ñi nañ ko jang nañ ko follow dem to the ground comme Gambian artist bi dafa tok rek né ñu né néna baat yi mom nim nexé baat wala nim rafété rek mu génné cassette obviously cassette bi du dem nénañ waxanté diga lolu moñu disturb nénañ janga Gambian musicians ni nénañ janga the music is not going anymore munta dem as long as ni la mo démé du musa dem ité tolu ay ka fonté lé prince maurice aka kodola kat ya muti linkun ta bu magu sa ko fon ko ci ndé ci lo ta ko ñadi lom abiyam ko fono ngo ité Gambian musico di ñadi ah Gambian musico na ja ñame no sainte ñi abita ka né because afisara ñu dëgg ko ko sa ndé yalla mu mandi bol fon ko di ko muru ko to mbé konko do e ko muru ko to mbé konko do wolé konko do wolé ko to dam ko do fa ñalé so ya kité ñame no Gambian music président ya falim so mu ngi jé jaliba ku yara so fa bare jaliba ku yara abé mo ko nalé mu yé gambé mu jigo sam so fa bare da tama da lay ko lé so kadi ya de kidé sa ina jibé sa ina ino ko ko tan jé ñaat sa jé ka na ñaat taaji kadi jaliba ku ya bare ko you know music in the Gambia was you know was very good was great you know but it went up to a point where it was discouraged and nothing happened and it started to drop but now it's picking up again the young ones are coming up and they are doing their utmost best you know in music is a profession it depends on the individual yeah so it's not one to make you what you are you make yourself what you want to be that's how music is because for music you know you the musician sells him or herself
Because if you play a good music, people will listen to it by force, even if they don't want to. If they don't like you, they will listen to your music, if the music is fine. And, you know, they will go and buy it. So, of course, the improvement and, you know, and the betterment depends on to the musician. It is the musician who can sell his music to the general public to listen, you know, and, you know, and have it. That's it. But if you listen to certain music also, you cannot definitely apprehend it. You cannot, you know, believe that this guy is even singing. But we have very good, talented young boys who are doing great music, and I know them very well. Yeah, and they are hitting the international, you know, line. I love all of them because I listen to their music. You go to my car, you see a line of music, Gambian musicians. We need to change our attitude, support our own artists, to make sure that they are also being leveled in the international arena as one of the best artists. We have very good, talented artists in this country. You see Jeliba Kwade, when you talk of Kora today in the world, Jeliba is next to none. He is one of the best Kora players. So we have people who can do it and their potential to do what actually we want them to do. What's your own take about the Gambian music? Well, I think Gambian music is improving anyway because it's going from a state to another. But I must, my colleague, like I said, when the interview was going, he said something very important, which is musicians who are singing and sending information out rather than singing for money anyway. Although money counts, because anything that you do, you expect to gain something. But the information is also much more important because it makes sales out of your CDs and stuff. Anyway, for me, it is going smooth. And I'm hoping the Gambian music will go higher and higher. And one thing I will say from Nekani, Gam music be. Very, very good points made by those on the Vox Pop. I really appreciate those points. In fact, man so ko hole nek ma experts in music way yaga na di follow Gambian music te nak so gisee mang fi am ñaar ño xamne manam nit ñi xamé nañ leen na ñeneen ni nak duñ dañ leen tos diga sen voice moy ma suñu DJ Nix DJ Nix mom ngi work with which radio in fact Capital FM exactly so mom voice am nak leen di diga way xamna lu bari ci walum Gambian music manam nek na ci scene bi for more than 6-7 years lool mo tax ñu indi ko fi because dañ ko ne ko xamne ko neutral la du fi nek di manam di febo nga di febo kena o di wax leen lo xamne manam du leer so lu mota tay ñu indi ko fi because gëm nañ ko neutral la ba paré xamna liggéey bi lu rek motax mu tok fi ba paré on our left ñu ngi am Dawda Cham mom promoter la ba paré manam gay manam gay xamnañ la fi bu baax sa liggéey rafet na sa liggéey nage trophy motax promoter la ba paré mu ngi help young rising stars ba paré tamit ñu ngi gis koreng ya nga work with Ojulo mom is a very good guy definitely. So dinañ dem ci kanam wax lu bari ci manam affaire ab Isatou Jatta yo lo am pour wax ci Gambian music am na rek ngay deglu Gambian music waye boy tout popular one sey rek ngay deglu because am na the thing is because Gambian si moi ñew uy ma nga man dama dey overla deglu Gambian music te Gambian artist yi man dama len like waye Ansu man dama fogon ne ñebbe na lañ am this hatred si rival nga di lalante di sagante di indi fitna sen digante dama fogon ne lolu jaruko ñu ñebbe na la Gambia bi dafa ndaw torop so lolu motax be do ne sitan do ne deglu wat Gambia mi dama de deglu be legi dama de deglu so lolu moy bot bi lolu moy bot lolu rek mo nekk bot bi te gay sen musique yi am dañ dey am message important yu ndé joxé very educative ones for that madam si vox pop bi amna ñi wax ne comme amna ñu xamantene dañu xey rek way c'est que xamou ñu affaire bi nak amna kene ko wax fofu nonu mune talibé du mëna do jiki jiki rek tari ya manam do jiki jiki rek tari courant té lolou déggal comme sama massi man may dem dara bala wal di ay 3 mois ma bëgg tari courant bi yeb dafa difficult 3 mois ak la dem so affaire yi su dé da nga bëgg lek manam xaliss bu nekk ci musique fo nga jaar fo nga am ay jaar xam nga do mëna there is no shortcut ci musique so ko bëgg mek wala nga bëgg ni ñu xam la international like from that fight from that job because
cali ba ko yaté so gisé tay ñuy lek sen xaliss di tabax sen kër xam nga ak yoy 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 diko señ ko liggé suñu waye sen jaar jaar da ko gëm da nga joy sa auto saga waye do jiki jiki door bena sot code wala ansu jaar may tok fi suma ji di rek ba fane may amé good voice ma dem duga ci studio door bena recording because koko faalo lu mbuga moy xalissa mu dool ko post adi next day mané man gambian rap la xam nga may dem di organize shows ma expect ni nit ñi na ñew ci show nit ñi du mëna ñew ci show because yow ya wara jaay sa bokkal sa music mo wara jaay waye so defu music bu ba da nga expecté pour nga am fans dégal ansu waye am nañ am ki wax ci vox pop bi né promo ta ci dañ wara they have to work hard ñu dimbalé music bi dem kanam so am def yow mën nga ñoo wax yeen in manding ka right for okay side sa fo no manika moy lalé comme atul ko mu bari bi ya fo jame ko am atul fo na very important photo sa pour ka play sa atul mu katapul la ke comme pour ka je ko am ala ñi atul ko jam fandé. Okay, first of all, be Gambia mall be content na, you know, mobe da wala ni mbalten fanan content na alter mu yang invite jang GRTSB. Ka itandiko Gambian music o be nyamin teng a difficult tabake, a gena dimita bile than any other time. Ni a jang ofo, there was a time, ima ya karole fongo soto purka sponsorship soto. Not talk of, you know, purka afoko ibe album o bondila. But be cool be nyamin, environment o awaratale. Niage in time of anka warata ko being amra baby jeleto but there are certain things mu yalan ko wala manketa ndal mun ka promotion okay ni tata bi dafte la programme okay la in the first place ka whole killing da male jube whole killing ne be gambia jam mu yalan ko bi molbe ka jele jube andum wolem alliance franco and what place of wala la rules and regulation of land gambian promoter solse so ndal fa ngoy difficulty fa ngoy sort of force ndal mu yalan te lañanta promotion okay but we don man environment on ñu sort of ma sort of ba showcase la dam pour kan na arisol na fe ni ajiwe ko ñi be kol yata gambian lu ñi nata first of all mun na wolem music school solti aning theater hall sol aning environment wolem sponsorship ñu fanan ye bu lolo gambian music ko koto because ni ajubente individual ntele na kodo bu ninga alien franco jo because ning og log nga contract mon sign and wo fanan is somebody outside mu yalan ko na friend alaji saidi wolay ñu kodo ki ñenan ako ñoko ila music ko 25 good years of the 26 good years in the music industry na malen ka kateleng bari ni after the show ni yala kodo jube. Trust me, you go home with 3,000 or 2,000 after your show. Yeah, but because of love. Yeah, sure because of the love and the passion. Because now I'm kodo, I'm like, I wouldn't be this. Nta kela, nta tarlaje. Artists of fanang itele fanang yanta mall promotional yuntermu itele ka promotion nike itele yanta mall maakwela. Nyadi. But itele fanang yam making itele kan difficult. Quite difficult because ninte artist clean sign. Artists sababije ka kamfale because they believe that Dave muna na yindo sign aman nte sign. Gonia jubenta kunu ning artist jamal le yake the sound city mabu tre wala force ndente dundi contractol kono asan gay from senegal na yake la and I have money wandu mo senegal elti wolu ngoda manga 100,000 sort of those days 1997 but be near show ke you are not expecting that andu bile ka fo gambian music o bitaka but still now gambian music o manta thank you for jane senim bay ako gambian music e ka jël ni program wa caring for any foreign artists bi gambian lu famo ni foreign artists o intaka rek be stars te yo ta je bon ni gambian no ni so da they all go so wo fana pulti mi alon ko ngalam a fana contribute yeah no difficulties so but fana andira ko comme mu fere le salami alon ko ni ngol sa sonia okay fero mu mbije rek because gambian no len lañanta lalé fangula na artists fa mo lay fangula because artists jama bije they go outside in artists doena so it any one have you bring problem because ikaw moyle don't have iman tesoto isundur fango in senegal dol bije imala time soto so it be try kana pour kabili ye fango wafi wala fi sareta modo kama ikoy be wafi la because you want that money maybe item you don't have confidence iman confidence soto fango to because ni ya confidence soto fango to itele be nyante la kol kele damma ya fe ofe soto ya lon ko ah ala dey lan tenir first step katara jele first second step but niko bita foreign music on afela rek itel fango bela ila character itel fango bela career destroy la okay dawla not the people dawla cham legui fum nekani rek lañu def moy ñu ngi manam wax askan bi mu ngi ni call 4375905 pour ngeen mëna bokk ci programme ñu xor rek mëna ñu nagal lañu mëna waxtane be safara problems yi ni nga xamne ñu ko am fi ci gambia especially gambian music industry bi nga ma luma jaxal leena lu funny ha dam ko dewa always my boy dang day dem gambian artists and show yi like known ones understand nga ñu xamne they are well known. Understand nga dem sen show
immediately after show bi nga bokk ak gay van diñ bi. This is funny. So dem I'm coming. So gisé ñuy wax li ni yeb luta may wax li mo nekk ne mënuma understand nga nekk ci dara for a decade. Understand nga? Wala 2 decades even. Understand nga? 20 years more. Understand nga? Té amulo ci dara. Après yangi produce good music because soko xolé amna Gambian rappers you have they are very very good. They are very good. Bugma mention names, but they are very very good. Understand nga? So deglo sen music sa da nga believe ne ñi ku len jappalé nañ dem. Right. Understand nga? Wal ñi produce good music, ñu ngi def lu nekk, ñu ngi dem up and down. Why still do they give changes? Okay. Ba paré nit ku nekk loy ñaan DJ Nix ak Dawda. Ci sa life moy nga give changes. Yeah, sure. Because man suma job JRS for 20 years, gisuma changes or 15 years or 10 years. Suma jara ma quick, ma dem ci lenen. Understand nga? Ak kenen ak kenen ak kenen ci film industry bi ak fenen ak fenen. Understand nga? Way li dañ ko wara wax because Gambia do film industry bi, do music industry bi. Do they do in terms of money? Understand nga? Ba bay ma ñew Dawda. Nix. And so we have a caller. We have a caller. Okay. Hello caller. Oh. Okay, koku dem na. Okay, Nix. Yo DJ nga, yangi DJ with Capital FM. So la nga ñoo wax ci manam listeners yi. Na Gambians yangi follow Gambian music. Na ñu ngi deglu. Ñu ngi follow the call, the participate in programs, sub programs. Yo pare. La lay say reaction towards music bu ñu nekk di am legi. We have a call. Answer say. Hello caller. Koku dem na. So DJ Nix. Madam, you are the program. Ansu. Buko defé rek like greetings reaching out to all the wonderful viewers like ñi nga xamné ñu ngi sétan GRS right yeah, now. I found a few radio like greetings. Yeah. Okay. Yeah, di len nuyu rek kepp ki nga xamné sa tour ak sa santé rek like di déglu GRS right now. Have a yeah. Oh, okay, like mune am. Hello, caller. Hello. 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 Yes, Ansu Jack. Wow. Koka la señ bi? This is Abdullahi Hejba. Abdullahi Hejba. Thank you very much for calling. Yeah. What is your participation on this very important topic that we're talking about the Gambian music industry? Thank you very much. My take to this is, it is up to us Gambians to promote our music. Okay. Let's say, for example, if we have an international artist from Senegal or from other countries, I can pay 1,000 to go and attend that show or just to go and see the artist. Pay 5,000 or more than that. But let's say a Gambian artist is performing somewhere in the Gambia, it's even difficult for me to take $5 to go attend that show. So if that is the case, if we are not promoting our own, it's very difficult for the artist to do what if we are discouraging them, then it would be difficult for them to reach to the place we want them to. Bangladesh is a Gambian, it's Jalan Nakomu. Pay 5,000 well more than that for an international artist. Why put two and okay Gambian artists will get performed for it. Even $1 that they make a problem to them. Lunde wa moi okay he for more than basic for this journey of 1,000 miles begins with a step. Soon they get the promotion artist in a full book of new aga the name for aga, but if not if you are discouraging them how are they going to be searched? So to me, it is up to us, we Gambians, to promote our music. But I know they will faire quoi. That's my take on the important topic, answer. Thank you. Mr. Abdullahi, thank you very much. Thanks for your participation. I mean, Nindelo, back to your point, and then you watch Lungwa. Wow, yeah, Ansu, come to my head, like, because when it comes to Gambian music, so what I compare, like, the late 90s and nowadays, then I guess, like, there is changes. Right, and with all the changes, better for this. Okay, soon artists are going to try. I think now, okay, like, first, okay, which means, like, they're doing it, come to my head, why help building it? And help we need. I'm a winko to the extent. Help more young. Good. We need to support the artists themselves. Fine. Yeah, I guess. Okay. Man, come numa kore wahe. There are some artists in Ghana. They doing it to make it their career. There are some wannabe fame artists. Come luma dewa because it's something lo hamne duma kore hai. Paske luma gisla. Okay. Then just buga popular then after you. Wow. Yeah. It's just a matter of like. Okay. Gine nga bina hit song. Chone and like. Come on. Lam nga saloho. Yeah. Gine na song bi. I'm na nyo hamne. Okay. They doing it like. Then ko buga def career. Lifetime thing. And someone that want to do with a career, a lifetime thing, from now the best thing, go and learn music.
because why so we learn music dafa ma jaxal señ bi because learn music fi amuñ fi ben school amuñ fi ben school opéré tamit amuñ fi ay manam ay sériñ suma né sériñ sériñ ci music manam commencé ñum osu ñala ñay dat yoy non nda am nañ façon yoy non fi su jamé fona ben rek la moy dat osu hello voilà okay I'm going to go to the Senegal. Jerejeuf sa call ya ngi wa opinion am way after nañu leral affaire yi manam front patchal ha bagasi way is all good comme okay comme noko don waxe rek comme ñan lañ fi gis okay comme like ya ngeen music school also okay am nañ fi this Manding Mori Academy like amna artist yi nga xamne jaar nañ ci okay one like okay muna name buguma name sa way muna name one like Barham okay jaar na ci and like right now mu ngey play guitar bi comme du ko nexe so that guy is good yeah be pare as an artist fogna the best thing moy try and know how to play lum daw so ibena instrument sa if you want to call yourself an artist nga bu ko jappé as a career pare pour like make sure some music industry de ka dem na try and learn music be pare nga pare pour make research we have veteran artists around here ñom su ñewuté ci ñun sax ci yeen xalé yi pour won len lu gay mun gëna len bu len ko dusé ñom su ñewuté manam man in fact amalal ma bëgg wax dama wax li Mr Djeliba Kouyaté Mr Djeliba Kouyaté mom manam magla right you know nit ñi xam nañ ko so né Gambia Djeliba rek lañ am right way suma waxé suma diga like hardly madam even ma gis fa Djeliba Kouyaté right now may gis Djeliba Kouyaté ñu ko involve ci sen music union exactly so I think né so len defé lolu dama fi le dañ ko bëgga involve right so xamana da ngeen ko don involve or not wala da ngeen ko day involve still muy ignore du ñew ba pa dama day gis the other thing mo nekk Djeliba Kouyaté dafa day dem source mu ngi am source outside America England but musa dama ken yeah la lay problème bi that's good so okay. so we have to talk about that do mëna nekk Gambian nga expect Youssou Ndour mu yobula Bercy wala nga tok fi di complainer Youssou Ndour dafa soxor mu ngi yobul Sénégalais ci bot yobul Gambian ci why not kuñ fi am neku di yobu Gambian ci sude tamit neku di yobu Gambian ci probably there is a problem mun nam dafa am reason lutax duko def way dañ bëgg xam lutax lolu ñepp okay wow. as being a promoter and DJ at the same time okay legi man luma am pour wax moy ne issue of Djeliba man sa dama day talk suma show ci may ko voice out one day mu am kuma call na ma lu nga def ni doomi rew li la wara def mané ko way su problem amé man kena ma ko jël right man dama di ni ko xamne dama day wax mané Djeliba ak lum am yépp la da defal Gambian ci in time of music kan la Djeliba tie lo xom ne ko nañ dem mo ma jay la ci aduna bi amut understand suñ kilifa yu fi nekkon ñom i fambondi mistake bu len dal su motu lul moko dal because of nit ki soy defal sa rew man as a promoter produce nas 8 artists yo xamne la di ma len dal ci man ma len produce sorry we have a call hello hello Jamare kay sister notu da fay call Jamare kay alhamdullah notu dama la tobe ah okay ñu ngi la dalal ci programme lo am pour wax rek ci topic bi waaw man dama contane ci programme thank you very much waaw way man dama bu lima bëgga explain rek moy né moy né bu len tolalé sen bop ak Sénégal man dama dé wone añ bu né soko tege fi ñaari añ bu neex ak añ bu naxari kenn du forcer nit nañ try ñu make sure ne def nañ du neex su boba fo leen oteye ñu everybody ñi fay ñew am sénégalais artist yi ñew banjul am na ñeneen ñoo xamantene dina ñew banjul waaye du fees waaye su ñewee benn yoon fees promoteur bobu non du ko oyati
Senegalese artists yi ñew bañu ñoo ñu dañ dé def lo xamanteni daf dé neex duñ dé porter anybody pour nit ki dañ jëndi cassette bi oh mu dem ci show yam bi té show bi oh gala bi dafa cher nit ñi dañu fay sen pa gënañu gënë sen xaliss fay dem example like bye babu everybody kéro ba mo lunch cassette am bi amna ñu bari xamuñ ko way show bi kéro ku demone jaama xol dafa fess del wallahi because of lim def mo rafet ona sang ko ñu def panel yi ni di ngeen tourale lu right now bye babu senegal fum dem dafa fess man dama bëgg tam lutam ngeen diko bayel jël ba ku yaate bëgg ñu ngeen di wax neje legi mo tam mu def programme da fess du dé forcé anybody neje legi programme mu guéné album album bi naay dafa ñippay dem mota may tamit xam nga man li ma wax rek moy ku nekk rek li nga liggé nga make sure nga def ci a good thing ni ñom ñom mom seen popa way li nga liggé su rafété su nayé il faut ñu jox la aw man pouf rek lay waxé té suma xélaat tam ma ngeen djégalu ma ngay djégalu way da anyway da su na gaay yi make sure ne ngeen won lé mélé ñi duñ lu ñoo forcer anybody way nañ make sure ne ñom nañ liggé rek liggé bu baax su nit ki gisé liggé bu baax wala mu dégal liggé bu baax bi rek dafa dem yow advertisement bi suy terre around rek nga ni ah ki ngi wala plate ki de digal li di nice na da nga dem exemple rek nañ xor rek ci bay babu ñu bari ban bama démé won ko fu nonu dama fess xol bi dafa fess tel tornado was very good te forcé wuñ anybody just by marketing bi rek la gaay def wa and the very show bi was very nice anyway man duma fan ci bay babu sax waye xam nga dama papa mi dit ay gambien I know wa lu rek la nit ki dal mom so defé dal lu baax rek everybody nit dañu ñew ma ngay jégalu of course new version bi waaw bu ko defé def ak next ñu mëna sét wax ñu video and sound quality see the difference ak audio yoy ñun yépp Nata, we mulo muta.
Now that they are here for Nengata, Kekontandi, Tisula, Ninkata, Kumadi Mal for ye, for ye, for ye, bata, Tele laughter, Honey Mandaha, Tele Benjang, for ye, Ninkafa, Kabori Kobara, Bakao for Bara, Kenyan Kai Benyadi, Koribahara. Ngamira tol min banjibe kan ali yalo ne ko alfo moy defense sol dial fo moy les sound ning video ning war han sain tol man tara jam pour que any judgment ke bari nga mol so jene mir yalo ko isari am no ya ko en dal tol ma am def yes ya jele o ati sol fo moy le dol min be dol bi jene ok ningul be nga do ko kele most of them I work with them bari dol bi janne dol bi je yalo tamo ak ku jamaale tiya ko nga fa ñam Gambian artist jama be they are hungry. Hungry, yeah, hungry, hungry of what? Hungry of traveling and fame. So, Mojamal Bije, you know, when they gather. So, the moment you amko. Wow, the moment that they went to Europe, you know, Bafla, ah, boy, Miziki Gambia, waste of time now. New des. Like, it's kind of a struggle. But, you know, Europe right now, can most easy album, the coffee? None. So you find that you need to do some own thing. So you find you need to send money to your daughter. So you find you join your daughter, right? Mm-hmm. So this is not taking Gambian music to anywhere. Mm-hmm. So you learn to manage your daughter to qualify. When you go to daughter, understand? Those days you don't play program. You see those hands. We couldn't academy. Understand? So you get what leg Jaliba. Jaliba, you know, not try. We don't do it. We don't learn. Because most people have no interest in that. Then you create a hall. Then you create a music school. You are the main one. Munna ko def. Man mungam na awa madara. I bang isetan bena interview him. By then I was, for 3 or 2 years ago. Okay. Bang isetan mungene mom so check account ame. My effort it was on GRS. Wow. You know, by then neko mafisa. Mungene so set account ame 1 million neko fa. Jaliba si bopa. Yeah. My father was 1 million never because of new day dimble. When you know that they I'm going to be individual. I'm going to be a dimble. So, so we get dimble. You ask a man, Maneka take promote. Madam Balama starts suma promotional, the single promotion. The money. Before my Lala Magambi, I need a Lala or the Gambia. I'm going to produce 8 artists for free. Ninyang Madden, New Ham. Understand? So, 8 artists, man, Marco produce free. Yalla ba la munu ta def lo xamna man ma mun ko def te it as it artists yu yepp ang fi it artists yu dañ leen xam wala xamangu xawma leen dama just non mo min rising stars lañ like rise mo ndo yu nga xamne amnañ talent do cannot show it out. Hello. Hello. Wa hello. Hello. Wa hello. Sister Nurtu dak fo kolé. Bala ñu nga wañi volume télé bi touti rek. Hello. Call bi dem na call bi dem na legui DJ Nix dama bëgg tam nga wax ñu tuti ci manam so xolé old music yu ñu don gis fini so ko sétané sa bi ko sétané sa ñu non ré ñu ngi feel
that good moment. Mm-hmm. You know, music be still have the do they all, you know, then could always muna setan. Yeah. But you start with currently you the likes of say and others, you produce very good quality videos. Mm-hmm. So holy old ones, I'm gonna send quality videos in the moon. Why? Because of time we won't at legi. Because technology advanced. Wow. Well, sorry, we have a call. Hello. Hello. Hello, wow, send me note to the call. Wow, through me on the malakole. Wow, our problem. Let my any guy, you be from your present, you know, to that. Ansu Jack. Like Isatou Jatta. Ansu Jan Habib? Isatou Jatta. Isatou Jatta, okay. Wow. Are you people familiar with Gambian music? Of course. Of course we are. Bro, so they may alliance Franco boy, man, you can't be so, no doubt about it, yeah. Okay, so you may like a little because I'm a Gambian music, that's a complicated trope. Chinaka? No, Wahi Barinan. Yeah, Manganu. Wahi Barinan, you have so many different opinions about Gambian music. Kanga, anybody, I'm not your home, and they're from the Gambian attitude, and they do that in music being very hard. Am ñu xamantene dañ def ak Gambian music dañ def ci ci du ba ngir nga mëna tukki xam nga jigen bi kolon na fi mune amma mënu ñoo tolo walé Gambian music ak Senegalese music mune polal baye babu loñ ci nam bi doxon na trop why when it comes to baye babu tay is baye babu standing alone struggling for himself to make that I'm a success alone, wala ay nit ñoo nek ci gënaaw am la am nañu bari ñoo xamanteni ñu fi mën nañu nekkal lu opal lan tay babu but am nafa tradi am so ak sol freezer mu naaw ni jëlaf ad adi one behind bay babu so bay babu dafa am management bu correct bo xamanteni mom lu mu soxla rek moy create way defar voice am ak performance ami everything so financial side because mom khalaatu fa dara because there are people who are standing and trying to help him out of that so koku nonu su munu def special estate bi sa dañ ko wara blame because amna talent bi so fu nekk ni amatu benen pressure bo xamantene mun nako tie underground amon way special when it comes to Gambian music gis na fu nekk ni 99.9 Gambian artists yep ko gis mu gene albumam xamal ni ne ha 75% bi yepp ci posam la jogi so demé ci sponsors yi pour gars sponsor la ça it's a big problem when you come there nga ne len Gambian artist yi wala xamal ma special ni am na ñoo xamanteni sax so yoni tan nit tax nga yoni fa sa management da ñu ne borom artist ci top ci bobam nga ñew ko ci ñewute they will not value it and even you come they will keep business on in you and you will not have anything so man dal lima gis ci moy Gambian music financial side bi lol mo nek problem bi xam nga so akam ak facilities you know def wana am amne am nañ music school yeah lolou mo ngi definitely and there are so many people who are benefiting from it xam nga why xam nga music munu ta dem without halif anga amna ñoo xamantene borom jëboot lañ amna ñoo xamantene you know amuñ jëboot sa way they have family responsibilities that are depending on them anga so you cannot walk ama like muna concentrate in the music 100% li anga comme noko bëggee def if there is nobody behind you ki waxon na né ama photo bi borom kos bi ñu ci daal di sax borom kos bi fama rek am so ci amna artist yo xamantene dañ dey play mané dañ dé play après ñu waja après nga duga ak ñom ben taxi bi ñibi xaw nga lolu sa gatché la ci ñun wallahi lu tax ñu wax lolu man artiste la xaw nga ma dem play Gambia yeba ma xam waye ñi nekk ci biti min ma dé fokk ak suñu ma gissé wallahi Gambia bi dañ dé nan what xaw nga because li nga gis ci man su fekké won né ma ngi won benen déta I will be definitely different somebody. Maybe dama don jay suma dekk bi into another level. Why fi mun nga exercise ko speed nga dem galadina da nga ek ñi bay tok di la setan. Ata so waje ci ko speed ñi dem back speed ñi rawane pro billah wallahi stana da nga overplay ma dama bëggona fecciata way suma boss mo fa neka lool mo tax fecciu ma. I know. Te am nga Senegalese artiste suñu egge rek koku ak boss ak yop ata di fecciata
I am going to sing with some of them. Hello. Wow, hello. No to that for a call, sister. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Well, I'm a problem. Lo am pour watch topic bi nga xamne moy about this Gambian music industry. Okay. Dama bëggona wax fi affaire artiste mak gëné tuddi té du ngey bari artiste. Like comme Allô? Elle va courir. Mutuma tekeme des bakuat ni ba yobu ah artist bu ndaw to xamul lol isore Senegal artist bu ndu ko yusundu sa yi mo dam to fuk mu yobale artist ci ndaw ay pap du ay ay rasamba ay titik xam nga pour jogal so pour nga xamne nemit ñom ñoo nek future of Senegal so gambe tamit lolu mo fu wara xew bo artist bu ndaw kendu len de dimbele ñoomi ne xam nga lolu histoire rée légui dara dako té mom fiara défé nekatu bi nekkal xalé di prospère na def xam nga lolu dafa awala difficult Yeah. Sister Coco okay. Colombia dem na legui ya nga luma bëgg legui because time bu ñëssé bari wul okay. Legui dama bëgg rek ngeen joxé sen views ah because currently ñu gis né amna lu nekk di block Gambian music bi nekkul di dem kanam legui next naka lañ mëne taxul that problem naka lañ mëne solve those problems yeah Ansu yeah. Gambian music comme luy wara solve problème am dafa bari torop té mën na né time bu ñu ko may waye dinañ jëma wax luñ ci mëna wax rek nañu inshallah yeah because okay comme callers you like call nañ dégg nañ du gay waxan everything because right now when it comes to music okay coming to the video way wax quality bi tam because okay like the type of video like camera you guys use because like at times it's good na use the right tool for the right job xam nga su ko defé nga am the quality stuff bo soxla right good ñu ñëw ci yefi jaliba ku yaté bu ñu wax ni okay out of Gambia yenen de kasi okay fine Senegal la ñu gëna jëgé so it's like always we're going to be taking examples like from them fine wax nañ né yusundou and others ñu ngi dimbalé gaay and everything fine dañ ko daan wax Jaliba lan la nekk di defal Gambian artist right fine motax it ñu né right now he's part of the union de fogg na fu nekkani he got a big task he got a big task because ñun suñ like Gam Arts Entertainment sir we were planning to meet them because right now we planning to meet the union talk waha guy nalen you know what it's high time at least lum bon bon a journey of million miles begins with a step lum bon bon like you guys have to contribute towards the success of Gambian music well lenen luma la wax bro dama sorry sorry why Gambian dañ ñaan yeah dañ ñaan no no we have to make it clear in fact let me tell you Senegal mune ñu ñew smile ak yow wé but so amé talent in la support because ñu gëm né suñu la supporté da nga change sa life change sa family sen life but then sometime ago am last verse ñu ngi waxon né am Yusundur dafa bon dafa baña yobu Jeliba am verse muy yobu ñeneen artiste ndax Jeliba mom si bopam def de yobu Gambian si non légui Yusundur xam na lu mu lool la Jeliba mu Yusundur la Jeliba way man leena Ansu moma gëna na xari si Gambian man luma lu tay ñuy def Jeliba guest artiste ñoo isi ñom titi non légui bro way ko ñu bu ko Or any country, so amé talent dañ la dé push, dañ la dé push ba paré da nga dem ci kanam après nga change sa life, change life kanen, waye fi dañu gis nga am talent kenn du la support, dañu bëgg nga daanu wala nga dé, so nakala music bi di dem kanam, okay, the only way ñu mëna solfé lolu moy ñu am xaaliss nañ invest c'est dal tay ku nekk ak bay ba ba so gisé artist bo xamné mu ngi ram
djel ko nga dugal ko ci studio nga fay promoters nga ne promoters wow ñun promoters ya biko ñun promoters tamit dañ ñit support from behind companies companies ya nga ubi sa for example nga defal sa internet wow nga ne ya nga defal internet lo suspend mo ou pas du dega so ya nga sen ni ñu ñew jëna so so gisee artist bi tam mu ngi struggle spenal ci mom de dina ñew di nga compter sa millions man luma wa gambian ci moy ni nañu créateal place environment bi either government either private nañu bilal théâtre bo xamné ku fa duggal rek di nga happy because alliance rek lañ man lolu moy suma problème because so dégué ngay jaay sa bop da nga am ak wina first place fu nga play because luñ problème ñu am alliance dañ triaclo dañu racc dañu tej dañu tej so imagine nga fay sa ticket nga dem nga fay lan ñu jola time la okay gambian bi da nga play from 8 o'clock ba living te gambian ci kal ñu djegina 12 lan la artist bi du mëna showcase talentam du ko mën ñaaral bi sponsorship bi nañ bay di hall background nañ set ko xamne mën nako ñu jox ko chance bi so demé sponsorship bana rek lañ la day jox company ci bana rek ya ngi dimbalaw lo gambian bi kon yo sa bop rek nga nek ci selaw ba par na artist yi bay di raw bana rek lañ la mëna jappal luma artist gambian artist let them believe to themselves na gay gom sen bop buñ dem ci ken diko ñaan fan cité ñom ñoo tié gambian music jaxayu nga gis ni ñom ñoo tié gambian music suñ xalé ni ñom ñoo tié gambian music fans club ci fans club waaw dama day gis lo dañ ci dess ko xamna ne ya nga am sa business ya nga baña dimbalé gambian artist suñ company su fi nek yeb élek ding ko regret because suñu wé kenn dula falé dawda so ñu def ko dawda fo ngay interrupt wato mang siaje ba li fon señ ni ka ñin na comme like itia miroko Gambian artist lu tol fon yambe tol fon man folk sort of one because come like near in foreign artist lu nak yenta ka perform okay entanga soñu organize natana ngo broke ko nana ngejo 3000 natara ntol be da mal ko sañ hani nimba perform la each artist Gambian artist comme nim kra pour que support douma mo 10000 la demand la so ita yole tana okay estimate na kay ko kana gayol danku nante ba 5000 talal yenta samba so imam rofu nam ko dimi anka be mu rundi kan ko male wolam artiste mu nu yalan ko imam belief fi fawo la wolam artiste mu nu yalan ko de a chip wolbe populaire sungudu ñu non la ni fa wa ko yes next dj next legi dj next sa dafa tang yaram baye so anso fum ne ni mom time dafa je xamna topic bi nañ diñ ko continuer next week atol mi mbanji be kandrom ala whatsapp so lom comme dal dakar kala ñami wato watin kana na ñanin topic ol mi yalon ko wolba den ni fondin kel ka jibe mba kol sa mbala ñami ministre la et liñ nga gesso so jam promoter sto nga dj sto jam ni ka chata bar wato en so inda mala andungal ne ko dal ntol fo mem bi jam bi man satisfy andu mo lo kol ke ne bu ka don no mil yalon ke kol ke mbal tentu la mbal jeyi la mil fana yalon ko atol la no try kam mbal haka dan la al sa ka fun kan sibitul sibito min kan ko tenke nin top ki loñ na continuer la yal fon prepare al linga kacha wa man numa am pour wax rek moy comme num ko don wax rek est num ko waxe rek suñ fi toge di wax be elek manam duñ meuna safara li duñ meuna safara problème bi waye next week inshallah nañ fi ñew ñu waxtane te jëluba ñu la balo because lu ñu wax rek problème bi ken xamu fu mu joge mu ndam da nga am sa own reason da nga am sa own reason ba pare focus bi is not on you hanga ñu ngey wax about gambian music te of course ku wax gambian music fo nga wax jëluba so we have to make this thing clear ne ko ne jëluba motax ñu tok fi di waxtane ñu waxtane moy gambian music bi so next week nañ fi ñew waxtan ñu hol naka lañu meuna def be safara mbiri amna mo demé sax nañ am some gambian artist ba pare tam si goudi rahim ngi am on show am show mo tamit dina am something si mo bottes on xam nga so def lo am pour wax rek pour ñu conclure programme wow just for gambian si thank you so les nañ japante rek push ko you know that's it thank you very much ni dj next wow same thing rek de wax gay na len thanks so much du ñoo lifin rek nañ jema add up support and companies nañ pare pour like support the gambian artists themselves mag yi tam ñu jema dugga ci xalé yi won len jox len lu gay mu xam nga won len ubi sen hel yek yu lead them to the right way because then they saw gi sen ñay di halal yon daw yaata chu la dem anako do rek show de wa bi ñu ngey jajeufetal ñu Mr Diouf ñi nga xamne ñoo nekk ci gannaaw caméra bi ak Daniel ak madame Baldes ma boy bi ak tene nga xamne mo nekk suñu directeur bi ak ñum adja ñu nekk ci studio bi ñep ak ñum lay ñu nekk ci technician side bi ñep ñu ngi lay ni jajeufetal yena jaako ci programme bi be tay mu je ñu ngey jajeufetal gambian artist see you next saturday inshallah at 3 o'clock bye